asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baalu xaq te di leen baal waaye mbokk yi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal nu mboolem suñuy bàkkaar waaye tey nag di ñaareelu fan ci weeru ramadan ñu fas yéene woon indi ñaan gi nga xam ni ñaan gu baaxa ñaan ci weeru ramadan la mu yaa rabbi allahumma sallimni abad min ramadana waqfini kulla nakad wa sallimanna ramadana bitamam zummata zallimanhu minni ya salaam ba tey baaxoon nan bisu koor bu ne nga wax lii yaa barru yallahuma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastaban fa ramadanu zaihi xadin saram wa bi jamii alfawzi wal gayri alam wa astaisu bika min an taxruba azamsu fi yowmi hada macraba waliya zambun qad tubaacisa niya bihi calaya yowma mawti rabbiya waqbal ziyaamiya bi jaahil muhtama wa salliyan alayhi summa sallima ba tey mbokk yi baaxoo nan saa bisu koor bi ne saa soo dogee nga wax lii xamdan liman ahazani fa zumtu wa saaga li risqan bihi aftartu falaka waadaka ilahi zumtu zumma bi qudratika xat aftartu falyaxfiran jamia ma qadamtu yaa xaafira zanbi wa ma axartu wa kullama azradtu aw aclantu wa kullama calimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta gini azabaka almujalla yowma alqiyamati bi jahi almustafa wa salliyan alayhi summa sarifa mbokk yi tey di guddi ñetteel ci weeru ramadan baaxoon nañ képp ku ci naafile juróom benn rakkaa bu ci ne fàttee benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatil qadr ak xul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci ne ñeenti yoon nee na loolu boo ko defee dana mel ni nga goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junniy ñu woor woddu junniy ñu rafle leel junniy ñu xiif des na ko bindal tuyaaba ju tol ni limub janaaw yi ci àdduna yépp te des nañ ko defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullah